alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf alambiyaai walmursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi ñuy topp ci rajo Kepar FM 99.7 fii ci Kaolack dellusiwaat nañu ànd ak yéen ci jotaay bi ñu bokk muy jotaayu fatawa tey di jotaayul téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn Cheikhana ñu ngi lay dalal ci jotaay bi mu mel ni ci ay bis bii dund nañ ci ndam lu rëy rëy ndax fële ca aljaamia al islamia bil madina al munawwara muy université islamique de Médine foofa dañoo amoon xew-xew bu rëy boo xam ne université ba ci boppam moom moo ko taxawaloon tànn ci ñi nga xam ne ñoo fa jot a jaar ba université bi tàmbalee ba léegi ñu tànnoon ci fukk yoo xam ne jàpp nañ ne ñu ràññeeku lañu ci liggéeyal lislaam ñu ràññeeku lañu ci jëriñ seeni société am taxawaay yi tamit ci monde islamique fukk yooyu mu mel ni yow mii bokkoon nga ca ku ñuy wax it ak docteur Mohamed Habiballahi Sy moom it yaakaar naa ni ci la bokkoon yàlla dogal it ba tey ci fukk yooyu ñu jëlaat ci ñett tànn leen ci ñett yoo xam ne dañ leen a tànn jox leen ay neexal ci kanamu ki nga xam ne moom mooy njiital dëkk boobu di almadina al munawwara muy amiru mantiqatil madina mu mel ni it yàlla dogal na yow yaa jëloon ñetteelu place ba loolu nag di ndam lu rëy rëy loo xam ne dañ koy ndamoo Afrique gi yëpp di ko ndamoo Sénégal yi tamit di ko ndamoo ndax tuutiwul lu rëy la ndax université boo xam ne dañ ne dund na daanaka ñeent fukki at ak nangam ña fa jot a jaar ñëpp ñu ta seppi ca fukk yoo xam ne jàpp nañ ne ñii daal indil nañu ndam université bi lañ defoon ci ñoom it xam-xam bañ fa jëlee yi tamit jëriñoon nañ ko jëriñu nañ ci ñu tànn ci fukk waaye fukk yooyu ñu tànnat ci ñett yi tamit nga jël ñetteelu place bi loolu wax dëgg yàlla ndam la te it lu ñu war a fësal la ndax ak soññ la Cheikhana moo tax suñu laytaayu tey faaw ñu bàyyi la nga junñuñu dolli ñu bayaan dolli ñu leeral ci jotaay boobu ak nam tëddee ak ñi nga xam ne ñoo ko tëral loon niñ ko tëralee waaye wax dëgg ñu ngi lay tabrikal di la ñaanal barke ci ndam li di la ñaanal barke ci dund barke ci fan waaye yàlla yàggal sa taxawaay dolli sa xam-xam dolli laa dëgëral ay ndam yu bare yi tamit yàlla na ko yàlla teg ci sa loxo kon Cheikhana boobu ñu ngi lay bàyyee kàddu gi ngir nga dikkal ñu ci loolu tuuti insha allah su ko defee ñu jublu ci liggéey bi. bismillahi irrahmani irrahim inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñuy déglu ak fépp fu ngeen mën di nekk noo ngi dellusiwaat ànd ak yéen kon ci jotaay bi di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq ak ndimbal ak yërmande Cheikh Abdallah dëgg la mbir moom yi ni nga ko waxee rek sax daanaka noonu la demee xam naa ne daanaka luñ ci teg rek amatu ci bu fekkee ne xabaar bi la moom joxe nga ko ba mu mat sëkk noonu la demee soo amee lu ma ci teg rek xam naa ne mooy sant suñ mbokki Afrique yi yëpp sant itam suñ mbokki sénégalais yi ndax wax dëgg yàlla mbir moom yi nga tudd bi mu amee ba léegi daanaka sooy boo nga ne li ëpp ci sama yitte mooy di tontu ay message ci ñoo xam ne dañuy yónnee ay ndokkeel ak ñaan ak di feeñal seen mbégte loolu nag day wone wax dëgg yàlla ak baax ak laa biir maanaam biir bu laab boo xam ne àndut ak ki ñaan àndul ak mbañeel mboolem ñi nga xam ne daal wax dëgg xam nañ leen te ñu doon ñoo xam ne
mbirum xam-xam itteel na leen, mbirum Sénégal ak Afrique ak l'islam ci boppam itteel na leen, ñëpp daal sooy boobu ma ne jot nañ seeni leetar. ñeñ ca mën a tontu nañ leen, ñeñ ca mënta tontu it nañ xam ne jot nañ ci seeni kaddu, jot nañ ci seen leetar. bari ga moo dem rek ba dem dayo, waaye ñoom ñëpp maa ngi parafitoo fii ci rajo bi ci fatawa di leen jottali cant gi, di leen jottali nuyoo bi, di wax seen ñaan yëpp yàlla na ko sunu borom tabaraka wa taala nangu te boole ñu ko. loolu nag ni nga ko waxee rek noonu la demee. dafa nekk initiative boo xam ne recteur université islamique bi nekk Médine moom moo ko lancé ci at mii, maanaam génne benn initiative boo xam ne ñi fi mas a jànge ñëpp dañuy saytu seen liggéey yañ nekk, comme nañu ko waxee 60,000 personnes yu tegal moom génne na université islamique ba nga xamee ne taxawal nañ ko ak léegi. ñooñu buñ tànnee ci seen biir 165 yooyu tànnaat nañ ci seen biir 10 yooyu nag ñoom ñëpp ñu yeyoo teraanga lañ, moo tax ñu invité leen, yónnee leen ay billets, jëlal leen hôtel ñu ñëw fii ci madinatu rasul sallallahu alayhi wa sallam, ci hôtel bi gën a jege jàkka ji, ñuy jaabante di julli di dem ak a ñëw ci fan yi nga xam ne moom lañ fii am. ba bëkk biig nag ñu def cérémonie boobu nga xam ne mbooloo mu bare bari teewe nañ ko, wax dëgg yàlla. ki nga xam ne mooy amiru Madina, muy njiitul dëkk bi, gouverneur bi di al amir Faysal ibnu Salman, nekk doomi roi bu Arabie Saoudite, jiite région bii nga xam ne mooy bu Madina. kooku jiite ndaje moom yi, prix yi ñu doon joxe it kenn ku nekk mu jox la ko ci loxo boppam. loolu wax dëgg yàlla tiraanga la joo xam ne la taxoon ka ko doon woote ko ñim woo ñoom ñëpp ànd nañ yëg ko ci. noonu nag ci Afrique wax dëgg yàlla am nañ ci mbégte, ndax fukk yooyu yi nga xam ne ñoom ñëpp dañ leen a boole invité. am na ay kilifa yoo xam ne Afrique lañ jóge, yoo xam ne desuñu ca gannaaw la mën a wax, ndax am na ca ñoo xam ne ay asiatique lañ, waaye ay africains itam ña ngi ca nag yoo xam ne desuñu gannaaw, ak leen ci ay européens. yàlla dogal na Union des oulémas d'Afrique seenu feeñ fa fes na lool, ndax docteur Mouhamed Habiboulaye Sy xam nañ ko, bu jógee Sénégal nekk membre ci Union des oulémas d'Afrique. docteur muy professeur Ibrahima Diallo jóge Sierra Leone, nekk ambassadeur Arabie Saoudite, ambassadeur Sierra Leone fii ci Arabie Saoudite, nekk Riyad. nekk noonu ki nga xam ne mooy Abdourazaq Alaro, muy professeur moom it jóge Nigéria. ñooñu ñëpp ay membres yi Union des oulémas d'Afrique lañ, ma nekk kenn ci seen biir. man itam fukk yooyu ñu tànn rek ñoom ñëpp ni ma ko waxee ñu yow teraanga lañ, teral nañ leen it. waaye ñu tànnaat ci ñett nag ñoo xam ne dañ ne niñ ko fas yéene baaxoo di defee at mu nekkit, mooy ñett ñu jiitu moom ñoom la ñuy tudde kii première, kii deuxième, kii troisième. ñi ci des nag mooy fukk yi nga xam ne yëpp yeyoo nañ teraanga ñu teral leen. noonu daal ni la tëdde, nuy sant sunu borom tabaraka wa taala, muy mbir moo xam ne it bett nanu, ndax séentuwuñ ko woon, ngir ñaari mbir. mooy bi ay nit di déposé itam, wax dëgg yàlla man ba ma ko yëgee it mënuma déposé sama bopp nag di wax ne lii laa def ak fii laa jaar ak fii laa dugg. ba tax nag kenn ci ndongo yi nga xam ne yàlla dogal nañu jaaroon ci école supérieure africaine d'études islamiques ci al kulliya al afriqiya, jànge fa ba jeexal door a ñëw fii ci université islamique di fi préparé doctorat am. kooku moo jël éléments yi ci sama waa bureau, jokkoog ñoom lim soxla lépp ci ay éléments mu jël ko ba jël yoo xam ne sax jaaxal na ma, xaw ma fu ñu ko jëlee.
yooyu la boole déposé ko yàlla dogal ba ñu xoolee lañ jàpp ne ay réalisation la ak i yëngatu xëy na ñu jàpp ne kii yeeyoon na place de troisième mu doon loo xam ne lu mu bett la waaye doon it loo xam ne lu may sante sama borom tabaraka wa taala la ndax seen tuuma ko woon noonu la ñuy jéemantu rek mooy lan wëllarente woon ak sunu borom tabaraka wa taala muy la ngay jéem a sàkku ci xam-xam loo ci ama ko si néew boo noppee di ca jéem a yëngatu la nga ca mën a jëfe nga di ko ci jëfe la nga ca mën a jottali nga di ko jottali sa mbokki jullit loola ca lañ nekk seen tuut ji nag am neexal wala pay wala lenn loo xam ne day jógee ci doomu aadama loolu rek la woon waaye nag biñ demee ba lu mel noonu juddoo ci it wax dëgg yàlla sant borom bi tabaraka wa taala sant itam ña nga xam ne ñoo am ci nun kóolu tegu tol noonu ba jàpp ne liggéey bi nuy liggéey xëy na ñàkkul njëriñ waaye loolu dañoo jàpp ne it ab soññee la boo xam ne nit ki daa war a gën a feddali la xasaayam nag gën a góorgóorlu bu baax a baax li fekk mi ngi koy man di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñëpp tawfiq maa ngi bëgg a guddal kon Cheikh Abdallah ñu daal di jublu rek ci liggéey bi ni nga ko waxee